xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. kii di Viviane Chidid Ndour daa ko artiste mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal dem na ba ci biir division spéciale bu cybercriminalité daal di fay déposé akub plainte jëmale ko ci xibaar yu warul yu ñu fësal jëmale ko ci jëmmam ci biir TikTok. si li ni mel lu sabab kii di Viviane Chidid Ndour daa ko artiste mbalaxmaan bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal dem ba biir division spéciale bu cybercriminalité daal di fay porter plainte moom mooy que ne daa am akub vidéo bu viral bi nga xam ne dañ koo daal di gis ci TikTok te ci biir vidéo boobee dañoo daal di gis akub montage IA bi nga xam ne kii di Viviane Chidid Ndour dañ koo daal di monter ci ay machine mu tëdd foofee mel ni ku nekk dans le coma maanaam koo xam ne daa feebar lool wopp ba di nelaw te mënta daal di yeewu ginnaaw nag ba Viviane Chidid Ndour gisee image yu choquant yooyee dafa dem ba ci biir division spéciale bu cybercriminalité daal di fay déposer akub plainte ngir ñu daal di setal deram ci luñ ko daal di gàkkal ci TikTok bi waaye tamit ngir ñu daal di mën a identifier ki nga xam ne moom moo daal di générer image yooyee nga xam ne da koo monter à travers IA intelligence artificielle te li ni mel mun a daal di nuire bu baax a baax ci image am donc deepfake boobee ñu daal di amal ci jëmm kii di Viviane Chidid Ndour actuellement waa division spéciale bu cybercriminalité ñoo ngi ciy daal di amal ay enquête ngir daal di identifier formellement ku amal li ni mel ngir daal di koy mën a daal di teg loxo. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.